Ousmane Sonko démb ci conseil des ministres la ñu xamee ni Assane la ñu xamee ni daal dépense d'investissement yi PM muy premier ministre moo koy validé maanaam daal amatul kon daal affaire dina am contrôle boo xam ne ndax Sonko mii moo nekkoon gaynde gi boobu ci buntu palais bi gars yi bëggoon mu jógee ci wetu Diomaye bu ñu demee nag bañ ñi daal moom mooy validé kii investissement yi kon daal yaakaar nañu sécurité am na léegi nag journal ñoom bi ñu ko xëyee moom dañ ko interprété neneen ba ci lañ teg ministre des finances mi Diba daal di def mel ni kon dafa jël xanaa wala boog dafa nar a jël cëru Diba. waaw am na solo Sohaibou xam nga Cheikh Diba sunu borom da koo defal sutura. Diba waaw ci naka. mu nekkoon ci gouvernement bu doy waar. mu góorgóorlu ba génn sa. génn ci porte bu mag bi. ay loxoom seet bi ci ñi jëlaat ko teg ko fa waaye nag si tegaat gi ñu ko fa tegaat suñu borom dafay continuer di ko suturaal ndax tey jii mënoon na génn xaalis jox Sohaibou génn xaalis jox Sandiog génn xaalis jox Muudu léegi ñu ne ko léegi koo génnelati xaalis si ni ma ko déggee laay wax de koy nattalati bi boo génnee xaalis ba pare da ngay dem jox ko topp xool wala de mu jàll kooku moom ak lu mën a tee xew topp mënut a génn naan Assane dafa ba léegi kon sutura si yàlla la yor. waaw loolu sutura la ndax tey jii bu fekkee ne yow xaalis boo nattee budget war koo jox diw da nga koy jox premier ministre mu xool bu xoolee ba xam ne lii tegu na si yoon mu validé mu dem. kooku moom si fi ni xaalis mu tëdd a génn te gouvernement bi génne wuñ ko. waaye. dara dootul jaar feneen. lépp lu mën a tee am gouvernement bi lañ ko yen kenn amatul droit ji yen ko kenn. ndax moom mi nga xam ne mi ngi def jox na ko premier ministre validé ko te si réew mu normal noonu la war a demee. waaye. kon nag ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw di ko kii maam de seen ñàkk xam-xam. moo tax ñuy wax loolu. seen ñàkk xam-xam ndax tey jii bu fekkee ministre bi yore finance génne na xaalis war koo jox diw ki nga xamante ni moo leen nommé ñoom ñëpp ñu ne ko lii de diw laa koy jox. mu xool ni lii de jaadu na sa ministère boobu wala mu ne ko lii de nattaluñ ko def ko nii defaat si nii wala defaat si nii mu def ko ba mu leer mu jox ko mu wale de mu dem. loolu ndimbal la si ñoom waaye ndimbal la si ñun Sénégal yi nga xamante ni dañ ñoo jiite. tey leer na nañ te day gën a leer. en tout cas lu am solo la. kon journal yi. waaw ñàkk xam-xam lu ñuy joxoñ ñàkk xam-xam ak it bëgg a xeex foo xamante ni xeex nekku fa gis nga journaliste yi man si kanam tuuti mën nañoo am lu ñu xeexee. ci kanam. waaw ci mën nañoo xool dara rek xeex boo xamante ni leer na ne buñ taxawee mais bu fekkee ne dafa am loo xamante ni jërut xeex wala am loo xam ne lu leer la nga ne lii dafa war a lëndëm. wala nga ne lii leer wërta leer su boobaa dañ naan la yow da ngaa contre gouvernement. mais booy wax da ngay wax loo xam ne journal bi même ku àndut ak yow sax bu la digloo ne ne journal bi ànduma ak ñoom waaye li ñu wax dëgg la de gars yi mais nag wax loo xamante ni yow ki ànd ak yow sax xam nga man journal yi laa àndal. yow waaw man moom ku pare pour diaboliser gouvernement bi wala nga pare pour yàqal leen wala nga diingat leen amul problème boo ñëwee ma soutenir la waaye nag dañoo war di aw support yu leer pour ma mën leen a soutenir pour ma mën leen a man mën naa la man moom buñ junjee sax man mën naa leen a diaboliser ba mu xaw a yenu maanaa si bopp nit ñi. man moom Assane nag dëgg-dëgg yaay la miir nag. man yow doo ko ñëwee ba Sénégal diaboliser man dara mën naa ñëw ma diaboliser ko ba mu ne pourtant li yenu na maanaa te fekk na ay diabolisation ne mënuñu ko ñoom saa buñ diaboliser ñi seen leen. dëgg de saa bu diabolisé mu leer ayuñ si diabolisation bëgg a diaboliser. kon bii moom dafa xaw a terre à terre bii dafa kii bii dañoo war a def ay kër sax ñu gouvernement bi kat ñëw nañ pour leeral lépp lu fiy jaar ñun ñëpp koy xam. loolu dafa am solo. kon boo leen doon jox ma koy bind du ko bindee nii. du ko bindee nii. mu bindee damaa ko nee nañ kat léegi ministre bi moom est-ce que ministre bi bëgguñu bu génnee dara jox Sonko xool am ci dara mu doog a validé mu génn. loolu mu ne ko saar yooyu noonu mais boo doon suba nag diffamation day. non est-ce que ngay def. est-ce que loolu du est-ce que de. non est-ce que du daa bëgg. buñ ko jaaree ci loxoom. loolu journaliste may nañ la lool mën ngay dugal ay est-ce que dugal xaw a yàq boobu bopp nit ñi am ñoo xam ne seen bopp daa woyof loo wax ñu gëm ko. bu taal li ñu wax nii c'est vrai de am nañu seen bopp woyof lool. loo wax ñu ni ñoo diw gëm loo wax ñu gëm. wallaay. classe hélas ngay wax dara saa ñu taxaw di ko saytu. wallaay. di ko saytu ba xam lañ say wax ak nañ ko gisee. ay jë Ndiogou. mooy suñu sujet bu mujj démb ci conseil des ministres la ñu jot xabaar boobu yi. waaye daf mel ni sénégalais yi nga xam ne daal nee nañu est-ce que comme ni ko Assane waxee am nañu gis leneen ba jël keneen koo xam ne jàpp nañu moo yoroon ministère des finances ñu ne est-ce que gars yi dañoo bëgg jël cërub Sonko jox ko. waaw macha allah xam nga wolof moom day faral di wax ne dénkaane koo wóolu.
defe naa ni tey jii lii bu ñu ko yóbbu woon ne dañ koy voté ne yëf yi dem nii Sonko la yëf yi di jaar dana am lu ëpp 54 nangam virgule nangam pour cent nit ñi dinañ ko voté daal ne wéy ànd nañ ci loolu mooy li am solo xam nga projet bi il faut sécuriser ko ak noo ko mën a sécuriser ba mu gën a dëgër donte sax jàpp nañ ni ñi ñu tànn nañ ñoom it ñoo xam ni wóolu nañ leen waaye wóolu boo mënee am lu gën a wóor da nga koy doxalee que ni nag nga di ko doxalee les autres même lu leen neex mën nañ koo wax mais yéen dafa am loo xamante ni bi mooy seen mission ngeen am lu ngeen diggalanteeg sénégalais yi ngeen am fu ngeen bëgg a yóbbu réew mi fi ngeen bëgg a yóbbu réew mi nag dara loo xamante ni bi ab porox ndoll la boo xam ni mën na faa jaaree am xajam-xajam fu ngeen ci mën a fatt bu ne rek fatt leen ko ngir sécuriser ko xam nga pareen saay Assane wax na la ko léegi ne la lii luy dimbali sax seex la maanaam lu koy dimbali la ci kaw mu koy dimbali dimbali aussi tamit yeneen ministres yi maanaam le fait que muy def yëf yi jaar ci Sonko ministre yooyu di fa ñëw xam nañ kuy Sonko ni yëf yi di demee yépp comprendre nga maanaam ku ne di contrôler moroom xam nga tey ji bu ku nekk di ñu contrôler moroomam loolu dafa am lu muy permettre maanaam day permettre que ni ñun ñi ñëpp tey ku ne dimbali sa moroom ngir nga mën a tegu ci njub loolu c'est très important parfois ku ne dimbali waale sa moroom jàppale sa moroom ma ne bu ma bëggee def li ma ne son yu may bàyyi xel son bi de man de Assane ak may bàyyi xel Assane ne man de saa ak may bàyyi xel ku ne di bàyyi xel sa moroom day dimbali nit waaw dañuy dimbali loolu dañuy dimbali donc yooyu pareen saay li bon mooy aveugle ci benn mbir jox nit confiance rek wóolu ko rek mu jeex contrôle yeeg yooyu yëpp looloo ko waral tubaab yi nee nañ la confiance n'exclut pas le contrôle mën nga wóolu nit waaye dégg contrôle moo gën a wóor c'est vrai parce que le fait que contrôle boobu nekk fa rek lu leen di dimbali yéen ñëpp la quoi donc en tout cas mbir la moo xamante ne bi bu ñuy rafetlu la jàpp naa ni ngir gën a mën a sécuriser li nga xam ne mooy projet bi ngir mu yegg au beau port projet bi mën a yegg fa nga xam ne fii fa lañ ko sénégalais yëpp di séentu donc nuñ ko gën a mën a aaree parce que jamono jiñ toll nii dafa am ay mbir yoo xam ne xam nga dafa am ci lu ñu nagam loo xam ne dañ ci dund daanaka màgg ci ba toll ci ni ñu toll muy benn système boo xam ne benn façon gu doxalin boo xamante ni bi tey bu yëf yi nee nii rek xel yi mën nay commencé di daw am na ñu bari ñoo xamante ni bi Assane wóor na yàlla bi ñu leen di dénk kees ñu jub lañ waaye juba situation moo leen situation ay kii ay yeneen i mbir ay yeneen kii ay imprévu ay nit ñi jàppale fii mënta ñàkk ay yenn kii yeeg yooyu comprendre nga am yu bari yoo xamante ni bi après day ñëw ci sa kaw nga commencé te gis nga bés boo juumee ba ne non naa def lii rek benn yoon amul problème boo ko defee rek jeex na waaw dootoo am parce que da nga naa defoon naa ko démb mu jàll naa ko defaat tey amul problème li nga xas ba def nga ko da nga koy defaat da nga koy defaat loolu mooy dem nag ba mujj gi nag dootoo téye sa bopp mbalaat mi la muuroon muureeku na ok mais am na ñu bari bañ leen di tànn na leen ñu am ngor gu mat sëkk mel ni ñu war a mel mais bu affaire yi kiiwee rek yenn yi jolli te ne tey de naa def lii tey lii garaaw parce que lii sama jikko allez billaay bés boo xasee ba tàmbali jeex na noonu lay continuer d'accord